assalaamu aleykum wa rahmatullah. association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko. أنت الرسول الأحمد أنت النبي محمد أنت الأمين على الورى ذكر يطيب ويخلد صلى عليك إلهنا وعباده والفرقد حياك ربي قائما أو ساجدا. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. ñi ngi yamoon ci yéefar yi ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wootee béral ab wooteem ñuy def ay pexe ngir mën a gàllankoor woote woowu ci la njabaloon ku naan al-Walid ibnul Mughira mu ñëw wax ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jàngee ci moom ay aaya xamatul la muy wax ba mu demee daal dane daal nañ wax ne kii ab njabarkat la. waaye waa Quraysh bàyyiwuñ ba tey ñi ngi teg ay stratégie ngir mën a baare woote boobu yonente bi sallallahu alayhi wasallam di woote te mooy woote ci tawxiid ñu am ay pexe yu wuute bokk na ci indi ay lënt ci alquran dugal ay lënt ci biir alquran ji di wax ne lii ay asatirul awwalin la ay léebi ñu njëkk ñi la maanaam yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa am fu mu koy bindul dafa am ñu koy dicté mu koy bind. asatirul awwalin ak tatabaha fa hiya tumla alayhi bukratan wa asila am ñu wax loolu ni lii daal ñu njëkk ña ñoo ko daan wax léegi day dem ñu koy bindal donc waaye nekkul loo xam ne yàlla moo ko wax loolu am na ñu ko wax ci ñoom. am ñu wax ne lii moo ko kéréyal boppam ifkun iftaraahu wa aanahu alayhi qawmun axarun dafa am ñu ko ciy jàppale waaye moo koy kéréyal boppam waaye du waxu yàlla. am ñoo xam ne dañuy wax ne ñoom ñu koy jéem a toppandoo di wax ne lii mën nañ ko sax ñoom sa unzilu misla ma anzalallah am ñu koy wax ne dinaa wàccee li yàlla wàcce comme li yàlla wàcce dinaa ko wàcce am ñu wax le ñoom dinañ mën a def comme li alquran comme li yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi lenn lu nekk ñu koy teg ngir mën a gàllankoor woote bi ndax gis nañ alquran ji wax ji ci nekk wax ji ni mu amee fasaax ni mu leeree ca ñi mu ñàkkee nuroo ñi mu ñàkkee nuroog ñoom seen wax yi ñu daan wax ba loolu yëpp sottiwut ñi ngi indi nag di jéem a négocier nag ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam di ko wax ne nag yow defal ñu lii ñun ñu defal la lii ñëw ne ko ñun dañoo bëggoon nga ñëw jaamu suñuy xërëm ay fan ay bis su ko defee ñun tamit ñu ñëw jaamu sa yàlla ji ay bis ci la yàlla wàcce aaya ne qul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu maa ta'buduun yéen yi nga xam ne ay yéefar ngeen weddi yàlla li ngeen di jaamu du ma ko mas a jaamu du ma ko jaam loolu sottiwut ñëw nañ sax ba gaaral ko ba wax ne ko soo bëggee nguur ñu def la buur soo bëggee alal ñu jox la alal lenn lu nekk ñu gaaral ko ndax foo fekk rek ñi nga xam ne dañuy xeex dëgg dañuy am ay ñaari yoon ngir xeex dëgg benn dañ lay neexal bu neexal sottiwut ñu tiital la benn ñu xëpp la wala ñu xupp la comme ni ñu koy waxee xëpp mooy ñu xëpp la alal xëpp la loo xam ne mën naa fees sa bët ci nguur wala daraja wala yu demee noonu bu ñu xamee ne loolu ñoru la nag ñu commencé nag di la menacer nag waaw dinañ def nangam dinañ taal sa kër dinañ la dóor dinañ def nangam dinañ def nangam la nar ju man naka gisoo li ñu doon wax yonente yi boo moytu dinañ la jam boo moytu dinañ la génnee nuxri jan nag loolu moo nekk méthode ñiy xeex dëgg saa su nekk ban demee nag ba loolu yëpp sottiwut nag ñu xalaat nag ne nañu indi méthode mugal ak sonal xoqatal ñi nga xam ne ñoo topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam te ñi nga xam ne surtout ñi nga xam ne ñoo ci néew doole ñu commencé fitnaal yenn saxaaba yi nga xam ne dañoo néew doole ñu ku mel ni Bilaal ibn Rabaax ku mel ni Ammaar ibn Yaasir ak baayam Yaasir ku mel ni Sumayya histoire Sumayya xam ngeen ko
moom mooy ki nga xam ne moom lañ njëkk a rey ci lislaam ñu rey ko rey gu ñaaw ndax diineem sàmm gum doon sàmm diineem moo tax ñu rey ko. kon koo xam ne jigéen sàmm gi mu doon sàmm diineem fonk gi mu doon fonk diineem ci lañ ko rey ci lañ jëlee bakkanam kon kooku jigéen ñi war nañ ko def royukaay naka noonu Xabbaab ibnul Arat bokk na ci ñi nga xam ne mugal mi ci ñoom la gën a tar ci ñoom muy Xabbaab ibnul Arat radiyallahu anhu waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mënuñu woon yegsi ci moom ci di ko teg yenn yi ndax bàyyi taxam bi nga xam ne mooy Abu Talib radiyallahu anhu moom la ko wax Makka doon rusee moo tax yenn yi mënuñ ko woon def ci loolu Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu ci la def jëf ju rëy mooy ñooñu nga xam ne dañ leen doon fitnaal nga xam ne ay jaam lañu woon dafa am ñu leen moom seeni sang ñoo leen moom di leen fitnaal te ñu dugg ci lislaam ñu ci bari ci ñoom mu jënd leen daal leen goreel mu jënd Bilaal Amir ibnu Fuhayra ak ñeneen ñoo xam ne daf leen a jënd daal leen goreel ngir ñu mën a mucc ci mugal moom waaye teewut Quraysh rek daal di continuer di mugal di lor ñi nga xam ne ñoo tuub ak ñi nga xam ne ñoo dugg ci lislaam ba mbir ma demee nag ba tar ba jéggi dayoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal saxaaba yi daal leen wax ne na ngeen dem gàddaay fa nga xam ne mooy Xabasha te mooy Éthiopie mbooloo génn ci saxaaba yi lu tolloog fukki góor ak benn ak ñeenti jigéen dem fa nga xam ne mooy Xabasha te Xabasha ci boo koy xool ci Afrique la bokk kon mën ngaa wax ne Afrique kon lislaam lu fa teel a dugg la ndax mbooloo moomu ban demee ci Xabasha fa la lislaam ci la fa duggee kon lislaam dugg na ci Afrique ci premier siècle ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu jiitu sax ñuy gàddaay di dem Madina bokk na ci ñi génn ci gàddaay boobu dem Xabasha Usmaan ibn Affan ci la bokk ak soxnaam si nga xam ne doomu yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ca mooy Ruqayyatu bintu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bokk ci ñi nga xam ne dafa ànd ak boroom këram dem gàddaay ngir rawale seen diine ki leen jiite woon muy délégation boobu di Usmaan ibn Maz'un daal di dem Xabasha ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf leen waxoon ne buur ba fa nekk day dub jullit gaa ab chrétien la waaye nag ku maanu la kenn du tooñ fe moom kenn du nangu du accepté ñuy tooñ kenn foofu kon nekkete kon nit ki mën naa bañ a nekk jullit ba noppi am yenn jikko yoo xam ne jikkoy baax la jikkoy maanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam seedeel na buurub Xabasha bi nga xam ne du jullit ab chrétien la seedeel na ko ne ku maanu la boo leen fa demee day kenn du leen tooñ kenn du leen xoqatal ci lañ fa dem nekk ci jàmm mu dalal leen ci jàmm ci ginnaaw loolu ci la yàlla wàccee suratul najm bi mu wàccee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo jàng ci kaaba gi ba mu agsee ci sujjóot mu daal di sujjóot fasjudu lillahi wa'budu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di sujjóot yéefari Màkka yi màggaayu aaya bi moo leen jàpp ba ñu sujjóotaale sax ci tayuñu ko ñi ngi déglu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy jàng aaya yi azifatil azifa laysa laha min dunillahi kashifa afa min hadha alhadithi ta'jabun wa tadhakuna wala tabkun wa antum samidun fasjudu lillahi wa'budu sujjóot leen ngir yàlla ca jaamu ko ñu ne kërëb sujjóot ñoom ñëpp ndax tayuñu ko màggaayu aaya yi ci ginnaaw bi nag lañ rendre compte ne ñoom def nañ njëkkati def nañ erreur ci ñoom liñ jàppee erreur waaye ci xibaar boobu ci la ay rumeur jug ay xibaar dem ba yegg ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon Xabasha ñu ne leen waa Màkka kat juboo nañu ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ñoom ñëpp daal tuub nañ dugg ci lislaam ñoom ñu jot xibaar yooyu ñi nga xam ne ñoo nekkoon Xabasha ñoo gàddaayoon ngir daw mugal bi ñu daal ne kon alhamdulilah kon ñun dañ doon daw mugal dañ doon daw coono yi nga xam ne moom la ñu daan teg Màkka ci léegi dégg nañ ne waa Màkka ñoom ñëpp juboo nañu ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam léegi mbir yi lépp neex na ñu daal ne kon nañ delluwaat Màkka am ñoo xam ne dañ ne déedéet ñoom dañuy teey loolu ñoom gëmuñu ko nga xam ne dañoo séddale ko ñaari xaaj am mbooloo moo xam ne ñoom dañoo delluwaat Màkka
waaye man delloowaat Màkka gis nañ ne dara changé wut dara soppeeku mbugal yaa ngi gën a tar waa Màkkaa ngi def la ñuy def ñan doon dóor ñu ngi leen di dóor ñan doon sonal ñu ngi leen di sonal am na ñoo xam ne da leen a tëj seen biir kër yi ñoo xam ne seen koo xam ne baayam da ko tëjoon ci biir kër gi nga xam ne du ko tijji ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ay mbugal yu metti lañ daan daj foofu. ci ginnaaw googu nag ci atum juróom benneel bi ci albiasa ci la Hamza ibn Abdul Muttalib nag dugg ci lislaam nga xam ne nag mbir yaa ngi commencé changé tuuti nag ponkal yi ñi nga xam ne am nañ doole am nañ influence ci biir Màkka ñi ngi commencé nag dugg ndax bi Hamza duggee te Hamza ku ko xam ne kilifa la woon foofu ci Màkka nekkoon koo xam ne bàyyi taxaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la Hamza bi mu duggee ci lislaam ginnaaw gi Omar ibn al-Khattab topp ci nga xam ne sorewuñ Omar ibn al-Khattab ne bokkoon ci ñi gënoon a sonal jullit ñi lu jiitu muy dugg ci lislaam ñi gënoon a tar ci jullit ñi ñi gënoon a tar ci mbugal jullit ñi waaye suñ borom subhanahu wa taala gindi ko nooyal xolam bam tuub dugg ci lislaam loolu insha allah dinañ ci gën a yaatal ci dars bi di ñëw insha allahu taala wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain أنت النبي محمد أنت الأمين على الورى ذكر يطيب ويخلد صلى عليك إلهنا وعباده والفرقد حياك ربي قائما. السلام عليكم ورحمة الله. association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko